Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de... kon déjà ku gëmul rek bokkuloo ci daayiratul iman moo tax imaamu Shafii wax ni gëm baax na weddi baax na ñu ni weddi mu ni waaw xam nga bi bon mu ni mooy gëm-gëm waaw nee na gëm-gëm lu boo ciy dund balaa ngay wuy ji sa borom nee na boo amoon tuuti ngëm-ngëm googu sax nga doon def nii rek ci diggante doute ak certitude nee na yàlla dana ca jaare rocc ko fekk ay seconde ñoo la dese ci sa dund moom imam Shafii loolu la wax te dëgg la parce que boo gëmee nee na mën nañ la classé soo weddee mën nañ la classé waaye booy gëm-gëm lu kenn dootu la mën a classé te booy gëm-gëm lu dara mooy dem ba yàgg nga tàyyi xam nga tey boo doon wasifa rek nga jàpp ci sa xel ni wasifa lu baax jàpp ci sa xel ni wasifa lumière bi dana la yóbbu ci yàlla mais nga dem ba yàgg ngay douter est-ce que wasifa bi noonu la est-ce que dana ma yóbbu ci yàlla bu yàggee léegi dootu la jaral la ci toog mal boo commencé di douter da ngay commencé sa iman di rocceeku ndànk-ndànk nga commencé di weddi yàlla ndànk-ndànk di gëmu di ko weddi ba mujj na dootoo jëf dara ngir yàlla waaw soo toogatee ci malaan ngistal mooy tax boo ñëwatee xadar ngistal mooy tax boo yoree sa kuris di laajim pour ñu ni taalibe Cheikh Tijani nga mooy tax mais dootoo defati dara ngir yàlla te loolu ngay gis toujours da ngay dëkk nit ci place doo ko gis mukk mu julli ji juma waaye bis bu amee garam bu nu brodé rek julli ji wala ñu ni tey bisu tabaski la rek mu génn wala bisu korité la mu génn te du génn mu wala benn daayira moomee na ci koñ bi rek tey si lañ lay soog a gis mala mais bu daayira ñëwul ci koñ bi daayira tijaan kenn du la gis mala loolu lu jar di bàyyi xel la looloo tax Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif indi ay conditions yu strict def ko ci tariqa conditions yi benn bu ca nekk mooy ñu gis nit ki muy toog ci malaan ñu xam ni kii la muy zikr jaral na lu am solo la. Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar tànn naa tey Medina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif